def ba togaat ci rew mi lolou motax mu dem di jëlat ñi nga xamanteni waxuma la sax magal yi nga xam dañ ka wër moy les quartiers yar dans le vent waxuma lolou dem di jël ñi xam askan dañ leen gokki won ci walu politique ku melni Ousmane Ngom xam nga ni tay ñu fanano gatché dina bari kiri Ousmane Ngom et Aaron aussi ñom nga xamanteni dañ leen wara porter plainte pour crime contre l'humanité ñoñu nga xamanteni tay ji ñom ñoo fi taxaw falagal ay ndaw yi nga xamanteni ñoo nek daan xex pour des valeurs républicaines ku ci melni Mamadou Diop ku ci melni Malick Ba Abdoulaye Wade Yingo Eladji Cham Mamadou Sy Mamadou Ndiaye ñom Banda Ndiaye et combien de jeunes ñoo ñak seen bakkan plus de 14 sénégalais taxaw ngén dé ngén jogu ci dem ci pouvoir ba amuna lu ngén def ki nga xamanteni mo jité won bavu policier di seen ministre Ousmane Ngom ñu jël ko né diko jël diko wo diko nek kañu ligéy kon yow da ngay rafet Ousmane Ngom don def yaangi wor papay Mamadou Diop fu mu teud wor nga ñi nga xamanteni lim na la ko ñëp ak ñuma limul ñi ngi fatalikou Ousmane Ngom moy seul politicien bi nga xamanteni musul fal président de la République du Sénégal musuko fal musul fal président de la République au Sénégal jamais falul tan falul senghor falul Abdou Diouf falul Ablaye Wade falul Macky Sall xolene bax luma len wax en 2000 ñi ngi fatalikou bamuy soutenir Abdou Diouf taxaw lu nek mu sagu Ablaye Wade dina len tegal audio bi legui ci karam Ablaye Wade toge mu ñew nguur ci nguuram yépp ba mu jëm mu and ak ba mu and ak mom daanu mu ne ko yow xalamul man ma ngi dem ci Macky Sall donc mom dina and ak yow daan way du and ak yow xalamu Macky Sall ñew lu nekk mu yakk ko c'est un bandit financier c'est un délinquant c'est un dictateur lu nekk mu tek ko ci kaw daru Macky Sall tay mom la ñew taxaw ne mom lay andal na dafa bëgg liggéey Sénégal ñi ngi fatalikou ciowal carte d'identité nationale yi nga xam carte d'identité numérique yi nga xamanteni ñi taxaw askam yeb bëgg nañ mu leer ñaata milliard mo ci nax say bëgg nañ mu leer la mo taxaw ñu jëlé ko colda du wo ci hélicoptère indi ko dig ba tay leerul waye tay gannaaw bandang nax politiciens ñom dañu am seen dil yu salté yo xam nañ koy def ko ci bëgg mu ñëw benn condition lay tégal lancer un appel public ma ñëw wuy ci la ñi ngi fatale Abdou Diouf ak Djiboka en 2000 ñi ngi fatale kër Macky Sall ba mu bëggee Djiboka un appel solennel lo ko def public ñëpp di ko dégg ëllëg sa Djiboka wuy ji ko Ousmane Ngom tamit pareil lo ko def donc ñoom loolee seen dil askan mi nag war a am seen fulaak seen fayda xamee bu baax nag yan genre policier fi nekk ni ñoo ñu jité ak ñi nga xamante ni ay kenn mënu sax qualifier nu ñu la war a mën a tuddee nguur gi fi ñëw ñu ñëw ànd ak yow sàcci lu nekk ci nguur gi yëpp daw bu keneen ñëwee ñëw fa raamal la sujootal la si booru la ànd ak yow encore loolu moo dal Serigne Mbacke Ndiaye Ousmane Ngom Awakudu Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen ay ñam bay laa won ana ñooy ñëpp Macky Sall nag yaa ngi trahir volonté populaire population bi dañoo suuroon ci kanam yooyu population bi dañoo doyaloon ci xeetu nit yooyu tey nag yaa leen di indiwaat mu mel ni tey Ablaye Wade rek moo changé waaye les mêmes personnes ñoo fi ñooy ñëwaat tey mar naan warula mën a taxa naan potit te ñii dugal si sa biir dugal si bi parti dugal si bi gouvernement mooy naan potit buñ dee ba Djiboka di revenir dans les affaires Ousmane Ngom di revenir dans les affaires Awakudu Ndiaye di revenir dans les affaires Innocence Tam Ndiaye yéen a ngi war askan bi yéen a ngi war population bi du dëgg du yoon Sénégalais yi mérité wuñu li ngeen leen tek Sénégalais yi mérité wuñu
jëf yi nga xamanteni yeleen koy tek sénégal mënu ñoo dëkk di sanctionner ay nit pour ay détournement de des publics yu ñuy def sénégal mérité wuñ di sanctionner ay nit pour ay crime yu ñuy def bu ñeen sanctionné opéré ba tegeel fi yeen ngeen ñëwa jëwaat nit yu indi waat len ndax loolu moy dalal ci ablaye wad ak socialiste yi loñu mo loolu moñu wara moñu nara dal tay ci Macky Sall ak les libéraux yi fi jugé won waye nak suma tako ak yeen dia len tegal ay audio yi nga xamanteni yépp Ousmane Ngom la yeen yene xam nit ki moy kan yeen yene xam Macky Sall nit ki mu jël taf ko ci wétam moy kan